la mën nañ ne xeebul ki la nga xamante ni mooy Abdou Aziz parce que boo xoolee lii xam ni jox na ko affaire bi amee def na ci vidéo bu exceptionnel di ci lancer message bu exceptionnel moom mii di Coumba Gawlo la diva d'or ku ko xamoon ko ci digganteem ak Aziz mu doonoon relation bu particulier mu doonoon relation bu am solo ñoom ñaar muy délégation bu exceptionnel ñëw pour indi loo xamante ci njaalam fii la ci biir kër Aziz ànd ak ki la nga xamante ni mooy mag ci Aziz mu doon loo xamante ni geste bu ñëpp di rafetlu la actuellement moo ko yaayam ñoo ànd Coumba Gawlo ak yaayam ñoom ñaar ñoo def délégation ñëw fa seene jaale si kii di Aziz Dabala mu doon loo xamante ni lu exceptionnel la def délégation bu am solo mas bi mu doon loo xamante ni lu am ni mooy seen doom di seen lépp di Aziz Dabala doon ko feccal tey mu ñëw di indi li nga xamante ni mooy njaalam fii ci biir kër Aziz Dabala ñëw war fee fekk ñi nga xamante ni ñooy ay mbokki Aziz Dabala mu doon loo xamante ni ñoom ñëpp a ngi koy rafetlu mu doon acte boo xamante ni def délégation bu am importance ñëw fii ci biir. waaw salaamaaleykum mbokk yi ñoo ngi leen di ziar bu baax lii nag ñi nga xam ne ñooy tamakat yi ñoo ñëw di jaale yaayu Aziz néew mu bari muy jiital ci ki nga xam ne mooy Samba Ndox waaye ki nga xam ne mooy Mbay Tama mooy initiateur bi moom moo jël xalaat bi dugal ko ci biir tamakat yi borom Allemagne di président bi Alaaji Mbay Yatma Thiam ak tamakat yi nekk ci Sénégal yëpp ak percussionniste yi ñoo ñëw di jaale si sunu yaay sunu xarit muy waa Allemagne waa France waa Angleterre Alaaji Mbay doon président ba waa Suède mais nag Mbay Tama moom moo xalaat bu rafet bii ne ma sama yaay sax saa yu bëggatee ordonnance bu mu fajoo Abdou Aziz na ma ko wax ndax dama ci jàpp ñoom ñoo ñëw jël lii mu néew mu bari ñu jaale la ko di ñaan yàlla na fi gëj Mbay Tama nee na yàlla na fi gëj muy tamakatu Sénégal ñi nekk Ndar ñi nekk Kaolack ñi nekk Dakar ñi nekk ci àdduna bi yëpp ma ànd nag Baye Cheikh Tama mii nga xam ne moom fi la dëkk di doomu réew pour indi la ko di la jaale di ñaan yàlla na fi gëj na fi gëj ci darajey Seydina Mohamed moo tax tamakat yi ci àdduna léegi la ma yaat ma di woo ak Assane Thiam Samba Ndox bàyyiwuñu kenn mais Mbay Tama moom moo xalaat bu rafet bii muy Mbay Tama ñu ngi ñaan yàlla na fi gëj ñoom ñoo la jox lii waaw nee na mi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm nee na mi ngi leen di gërëm nee na yàlla na nekk ay milliards ci yéen waaw yàlla na yàlla jàppale leen nee na bi Aziz ba tëddee ba léegi ci jàmm yéen a ngi taxaw waaw nee na seetaanoo leen ko yàlla na yàlla fay leen yàlla na leen yàlla may teraanga daje fekk fi Fadal ñu ngi lay jaajëfal lii tamakat yee ko def waaw yàlla na yàlla def jàmm waaw jërëjëf waaw lu baax la ci lay dox li tamakat yi organisé moom ñu xalaat ñu daal ci lu baax rek lay dox daal ci rafetal daal ci jàppale naw daal ci mën a sonn ci doomu aadama yàlla fay tam association bi ñoom ñi daan day wala ñoom muy jàmbaar donc gis la ko xeeb lépp luy développement public doo gëstoo duñ ko gis ak daal muy jàmbaar ñu ñaan tamakat yi leen koy yàlla na yàlla Mbay Tama moom ñaanal ko bu baax. waaw Baye Cheikh tamit waaw. ñoom ñu bokk groupe mais moom moo xalaat nii. Mbay Tama moom jërëjëf ñoo ngi am mbégte bu baax.